Internet mbok sampai jadi ini sampai jalan ini sampai pemain pembal London sampai magam lagi si tanja wala Muhammadu Sanoho nako tanja ñu lay ziar la jox sa wacc way waw suley ma lay ziar de lu sa wacc ay content yow rek waw gis nga rek affaire bi mom combattir la rek waw content na lol ma ngi nuyu sama gaay sama mbori ñom yépp di len di siar bu baax am ma seen fay parce que combat bi bu mu démé bé ngén confirmer ko ba légui ñoma yobu terrain di may défal lépp waw ma ngi len di santé ñom yépp di len di gërëm wa fokk na lool amna solo bu baax ba tanjan fi nga tanjan wa comme ni nga wax na né képp dundul amb sama jallo ñona fi pour jappalé la ci combat bi nu ngén koy wajé
combat bi yag nañ ko waj ba faré fu mu tolni jour bi lañuy xaar rek dem andi victoire bi waaw paré nañ yag nañ jour buñu combat bi confirmé jour bobu lañu paré ci combat bi waaw waaw fogg na né lool amna solo quoi fogg na né champion bu mag nga am kuko xamul tamit deug nga ko tamit momi def na lu nek ci lamb da melni kérok jano ngeen Samba Dia mune la amna la 1 sa bir deuk yo nga ñew deuk am ko 1 té fogg na né buñ xolé Samba Dia moy carrefour bi ngeen wara dajewat tay loy yek fo non tay bu ngeen naré dajewat Samba Dia parce ku nek amna 1 murom am quoi revanche da ngay may chance wala nu muy démé non wa lu nga wax non mom dégg la waaw mom champion bu bag la dañi nañu babukar ma daan ko mu ñew fekk ma sama deuk daan mom mu nek 1-1 digante bi fu mu toll ni digante Samba Dia ak Samba Dia la babu rek Samba Dia la ci carrefour bi lañu nek comme ni ko waxe rek wa fu mu toll ni man luma ñaan yalla jour ba dem teylu def ndank daan ko ñibisi lool lay ñaan yalla ci soobe yalla bu soobe yalla suñu borom entraînement fu mu toll entraînement billahi ñu ngi ci kawam rek 10 metti rek 10 metti rek billahi chaque jour ñu ngi ci kawam 10 metti rek billahi wa fogg na ne ko gis tan jaw fu xamne mo ngi ci forme quoi wala te fogg na ne contact gi mom metti na trop parce ay champion rek nga fi ñoo nga fi contactal ku ci melni prosopis da melni gis nañ fi champion bu mag suñu ginaaw koke tamit wa contact bi nu muy demé ak ñoon fogg na ñoon ñoo la upp doole quoi mais nu muy demé waaw ñoma upp doole de ñoma upp doole wax deug la mais duma le may dara kuy uti dara do bañ dara waaw ñoma upp doole ñoma dak boore mais duma le may dara buñu commencé contact amul li damay jël rek luma am rek ma xamne loolu la am waaw contact la waaw contact mom da ngay reey sa bop rek bo jour ba bu nga agge combat ba fofu lay xamne bo contact bu ubé contact fofu lañ koy xamé ci yow waaw ñeu dal da melni paré nga physiquement quoi ci combat bi paré na physiquement fu mu tonni paré na sama gaay defar nañ ma ba paré fu mu tonni aw machine fay defar nañ ma ba paré fu mu tonni jour bi lañuy xaar dem jël victoire bi indi ko Samba Dia musique bi fo ci tollu walu musique fokk na ni ku ne Samba Dia ne musique waaw gis nga rek xam nga gaay dañuy wax rek ya ma gëna xam dañuy wax rek mais lu yalla xam doyna lu yalla xam doyna waaw ma xam nga ne nit nak do jog ne da ngay dem fekk ci gaay nga bu ga jog non rek dem non il faut nga préparer waaw il faut nga dugg def dene affaire yenen affaire ya ma gëna xam kon ya ngi préparer musique ma quoi ma ngi préparer de ma ngi préparer bayuma dara li kay dama ci tek sama bakan dan rek ñib ci Samba Dia bu soobe yalla waaw waaw te lolu may am bu soobe yalla sax inshallah rabbi fokk na ne lolu du yomb te temps bi mu ngi xoj quoi ñan ngay wo ci combat ma ngi yow Samba Dia sama ger keri pori gaay yeb lay wo fi be babu fi be yaayam njeejen jof yor bayuma ken kep ko xam tanja rek ma ngi lay wo ci combat bi nga tew ci combat bi waaw waaw kon fokk na ne lolu du yomb quoi ñepp dinañ la uyu ci inshallah rabbi fokk na ne tamit préparateur physique baangi ni mom Abdou kon ñu muy préparer préparer insha Allah ma lay siar di siar kulumbeur di len di wax ne vraiment contane nañ ci teway bi parce que aussi li ngeen def ni xamna xeb ngeen ko melu reuy la parce que suñu rondissement bari na champion trop ken def li ngeen def on ka ci ngalam Samba Dia TV amnu sen fay dañ len di ñaanal yalla ci kaw ci kanam ci lu bax te da ngeen insha Allah moy bien duma wax ci mom lu bëgg ñu xamnañ tanja borom xalé bu yarula du dépasser xalé sax surtout ma mak kon su amé combat mo am combat dé gis nga wër ko lañu mais boy dañu bayyi la ñew jappalé ko ñepp dañu ñew jappalé ko ci combat bi kon dañuy wax né rek ñun ñepp ay xalé lañ té xalé buñ la woyé ci lu am fu la so demé da nga wara woné lu am fu la parce que ku xam Samba Dia ci sport xamné musu ñoo dess ci ginaaw so ñewon tay pour ñu gañjal sax dañ lay gagné bul sax dañ lay gagné waxuma la béré wala football lolu xeyna yalla mo ñu ko jaglél du suñu ndam aussi yalla moy def lolu ci dëkk ma ngi remercier sama gaay yépp di wone combat bi mom vraiment dañ ñaan yalla yalla may ñu wër ba jour bobu non suñu adversaire aussi dama koy ñaanal yalla parce sama rak la yalla may ko wër dikoy wax ne aussi affaire bi du xex du xulo bëre kessé la Samba Dia Babukar Samba Dia ñun ñëpp bokku ben mam xeyna baye ak yaay ñoo mëna wuté rek mais mam bi ben la ko wax Samba Dia wax Samba Dia ñoo bokku Babukar Samba Dia Samba Dia ñoo bokku kon dess moy ñu dem beure fula ak fayda baña indi violence baña indi dara victoire ko yalla may mu jël ko xamne loolu lañuy ñaan yalla yalla su la may lo xamne jigu la du neex say mbokk kon dañuy ñaan yalla lepp lo xamne mu ngoy ut fofu non bu la jige yalla nalako yalla may amin ya rabbana mais comment bien ci mëna wax lu physiquement quoi combat bi vraiment physique
combat biñ mo waxé né combat bi taxawna ba légui dañuy xey ñew gontu ñew ñen ni sa dañu arrêté corps bi ngir combat bi yaay dégg kon bu ñëwé bu fi ni dañuy gis nga liñ fi fekk dañuy bëré ba ñakato xép dem ñibi sangul rër té dina law wala lolu kessa lañuy préparer combat li du suñu ki quoi ñun min nañ affaire yi ni combat min nañ ko gëw min nañ ko kon li dess moy man boy dama leen di ñaanal yalla mu may leen wërgu yaram ñom ñepp parce que rak lañ boy bobu xamna ko amna respect ci man fu mu tax man sawa sawa bien kon lolu dama ko koy sédel dama koy sédel ñax di ñax tanja nañ and ak yar ak tegin lolu kessa la leen di wax kon fa ngeen mbokk téléspectateur yi lolu amna solo quoi kon ñu leen di jox rendez-vous lendemain courrier inshallah rabbi fogg na ne samba diallo kën du fi dess jërëjëf merci beaucoup.